lolu yagga na fi xam nga 100% lan mo gogal ci xol yi ñun du ay dañuy baye ba estar ñu lay soga jappalé fi bu fu télé ñewul won wala bu ñu ëpp press kenn duñu gis ñun suñu 100% xam nga fal la ci équilibre la man damay baye dong dangu ñew jokul kondaga amane gamu geey ñun ñi dañuy jowar la sax né bokku ñu ñoo bokku écrit té bokku ñu écrit donc ñun nekku ñu ci devant scène bi di wone ay 100% la té lolu nekkul dëgg ci ñun ñun lañuy wax dëgg lu ñun motax soxla ñu taxaw ci média pour wa amnañ 100% li mo gën lepp yeah mais no gisé mbeur mi ak lo koy conseil ci combat bi ñëm non gamu paré na parce que ma mom suba ñoy nekk sax suba ñoy nekk ngon gi suma amé jot ñoy nekk donc xamna li nekk ci mom dañ kay wax mo and ak dal nekk ci rythme bi mu nekk ba jour ci yalla may ko ndam xamnañ ni mo wara béré té bu ko béré koku du ciëss quoi wax dëgg yalla ko li fay du ciëss billahi ñoñu duñu way mbeur way dafa bari safara way dafa metti dé alcorane day simbu té ki gënë la barki alcorane ko li day simbu mais dama ko dégg mu né way bu bëggé manam ngeen taxaw ñu taxaw 15 minutes ñu xex ñom ñaar barki alcorane karim bu xexé gamu gëy door ko mu daam sañu ko sax loxom dafa oef dafa am ñoo xamné sé loxo dafa diis gamu ci ñoon la bokk bu ko dooré day aga suuf té ñun xam nañ day soom ni rek ci suuf la jëm yé taw bex jéra wa ñu ngi fi ni ci jokul na tëngé jàng ñu ben open press buñ nan gamugay numéro 2 muy sambe mak di bari ak kulifay nak ñu ñew vitesse open press ama fekk fi ay mbokam
ay takalum ñep genné wa mais après ñu dugus gaay rek ñu laaj gaay ñu gisé combat bi waaw ki dañ fekk ben way bo xamné ni kuy jappalé tangeej la kuy doolé tangeej la ñu fekk fi ci open press gamu gay ñu diga laaj gëna no gisé open press ak no gisé gamu gay assalamu alaykum mbolom yi wa Rio TV ma leen di nuyu leen sante di leen gërëm baru leen ziar bu baax ah li nga wax nonu ñun amuñu lu tangeej gamu gay suñu rakala da suma open press bi man nima ko gisé ni waron na gëna am mbolom opoli parce que gamu doomu tangeej la mu ngi segal tangeej mu ngi yëkëti tangeej ci kaw xalé bu am jom la bu yarlo dañ koy ñaanal bësam bi le 4 avril bu am ci ndam lu sédd guuy ñun ñu ngi ci ginaam pour toujours ñëpp lepp kep ko nga xamanté ya nga dëkk tangeej dik tak ngemba ndaw boy mu ngi sa ginaaw je suis prêt pour tout le monde merci badou isa xam ngeen gimi bëreel yeen wa xam nañ ko rek comme yeneen mbeuri mu doon bëreel la rek mais am nañ ci yaakaane dal yalla nañ ñu may dinañ ci may ndam inshallah taala ba ba nak yow tawfiq di nga wa jaje fay badou merci merci ma dina la jaw loy def fi fi la dëkk do na jara lay lumay def fi ñu xamé ñu la fi de ñun ngey jaway lañ xam man fi la dëkk fi la yéro fi la magge fi moy sama lepp waaw gamu koy mo la fi indi moma fi indi walegay loy wax kolifay ah limay wax kolifay moy mu entraîner paré da xamné boy bi bu ñëwé da kay duma duma yu metti daan nga boy bi nga man mo ko doolé mom néna waji bu bëggé ñu xex 15 minutes non mom day wax rek lool yëp day wax boy bi ragal la boy bi amul fit boy bi nga ko doolé mo xam man ragal bu ragal bu ñëwé boy bi da kay door door yu metti daan mais xana gisoo kolifay ay ban kolifay man dama lijeendi kolifay man ki la gëm la déggo li ma la wax kolifay day jënd glace tapette la amé lay mais lo ndi wax yeen wa liñu wa way tangay moy ñom ñom ñu genn jappalé boy bi yalla may ka ndam inshallah parce que boy bi paré na mu ngi andarané liko wër yépp su combat yi mu ngi koy def mu ngi joxé Touba ngone bu def bëcëk kon tamit duñu wax la lool moy wa tangay jëpp ñaanal ko nga xamné boy bi champion la quoi té champion la wara doon man waxante deug non la démé ya naka ya défa buñu paré ci dé qualify ci dé na jël avance bi déng bu mu ko délo okay inshallah jërëjëf moy ni jaay gambu ga ya ñu ngi lay ziar baaxa baax ah ñu ngi lo dolu ziar wa yaangi ci jamm alhamdullilah ñu sante yalla wa dafa mel da nga ñewon tay pour soutenir gamu gay ci open press am bi waaw gis nga ñun mom dama na jox la ñam sama dañ nan teungej lañ am quoi wa teungej ku fi xew la ku fi am bëss rek ñun dañ ci wara tew wa parce que ñun ay doomu teungej lañ gëm teungej nak waaw gëm li ñu doon waaw mais no gisé mbeur mi ak état fa mu bi waaw mom combat man dama ci tit quoi parce que boudé su walu entraînement do da kay def ba mat seuk da kay def ba mat seuk da tax walu physique ak yoy tiduma ci quoi mais kimi beurel lebu la comme moma waw lebu la waw am lolou amul problème lebu la waye ah ñun dajé nañu wax ku ne dal dajé nañu wax ku ne waw leg lo koy diggal yow ci combat bi waw luma koy diggal moy combat ken do xép xam nga combat bu ñew rek jappal na mo gëna am solo bi yi nga romb yépp comba bu ñew jappal na yow musulo beure yaay dooro beure tay waaw mais walu violence do ci wax ma dañ selu leg teungej auto bo waxon da nga ñew estat sax pour walu dem estat sax ñam auto dañuy bañ quoi loy wax ci walu violence quoi loy yeb xalé yi waaw xalé yi war nañ maytu violence loy nañ maytu violence bu baaxa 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 baax parce que violence bon yobuñu fenn dal yobuñu fenn parce que bo xolé sax legi mag ñi fi nekk sax autorité sax bëggatuñu dugg sax ci sport ndex lan bo démé xalaat ko la sanni xeer motax té ñun li ñuy def lepp xalé lañu jappal daal waaw ay ñu leen gëreum leen sant Thank you.
koy mën tane waaw atam ñu baax rek demel sama dem sama dama ñu lay ci waaw ma leen di fay ginnaw bi ma santé yalla jinnu ci yoon dabi santé sama ñaari waju di santé sama entraîneur waaw di santé wa tengej ah sama wa igri papa yanda di santé ñep ah di santé mbeuri tengej yeb di santé ñep ñi may jappalé ñep papa yanda tay dama contane quoi ah tay dama contane am nga nga xewlé say mbokk yeb ñew taxaw ñew di la jappalé lool da neex quoi tay contane na trop di ñaan yalla nama yalla may ndam la 4 avril inshallah rabbi di ñaan lolu liguey bi lay may ndam est ce que actuellement ni def nga ko instant bi ni liguey bu may liguey bu may ndam bi combat bi taxaw ba legui rek waaw ma ngi ci waaw bi combat bi taxaw ba legui ma ngi ci li nga xamantene ni buma ko defé yaakar na yalla dina may ndam ma ngi ci sa mag yepp ngi ni ñew wër la ñoo xama neex doomu tangu mama ya ñoom ñep soko ci waaw lool lu muy doli ci yow waaw lool day doli ci man dole waaw lool day doli ci man dole te ñooñu ñooñu nga wax nonu ku ci man ay mama ya ay doomu dangu ama neex mom dañ koy jëlale quoi waaw ay 10000 problème ay isundur ay sokosim ay bamba ñom ñep manuma lim ñep dal manuma lim ñep mais damay sante wa tengé ñep mbari tengé ñep ah ñi dekkul tengé tati ma jappalé ñep dama leen di sante bu baax di sante sama entraîneur ku ci man ni papa yata ah performant ah lay boxeur ah idi di sante tamit belo waaw di sante tamit gossas sante yi amna solo di sante ñep mais dafa am lu am dimanche passé papa yanda dafa ñew ci buntu bi waaw combat bu gaaw daan jël ku reuy yow nga war ci top la 4 avril mu melni lool sas la wala pression la waaw danaka lool tamit sas la papa yanda champion la danan la dañ koy féliciter di ko ñaanal combat bi victoire yalla naka jik nek ay victoire wa xaral mo ba pare nek ay victoire amin papa yada di ko ñaanal mu nek ay victoire li mérito na ko quoi man combat bi mu danni man betuma xama kala beta mais man mi betuma yow ñewal ci sa boss mo ubbi na yoon bi non man bu soba yalla inshallah rabbi mu jaar rek lay jaar fi mu jaar rek lay jaar bu soba yalla xam nga ki ngi ko sekk 4 avril yag nañ ko 4 avril yag nañ ko beure noko mom ah yag nañ ko beure quoi ama neex suñu teudde fil mom da nga daan beure sax essa noko mom ah mais bi dañuy ki rek dañuy dogal rek inshallah dama ko jox waaw nena mom 4 avril dama ko jox yow waaw waaw man rek am la kon jox namaka gene tak ah combat ngay beurel xam nga ko waaw qualify waaw xam na nga champion la lebul comme yow waaw qualify champion la ndanan la beure kat la setan na ay combat ku beure Ku beure 17 combat koku champion la qualify champion la mais damay ñaan yalla may ndam ci kawam non li ngay wax ni d'accord deg nañ ko champion gi waaw mais dafa am lu mu andal dañ ko gis mu nek mbeur mu am xadar waaw ñi may xex ñi may attaque mom du may adversaire fu mu yexé nakam qualify gan ko causé na nga xexala gambu gay muk lu tax dang ko ko dakk wala ouf non dama ko xam rek non lu tax nga wax lool dang ko ko dakk non xam na ne qualify babakar kan du ko causé na nga xexala gambu gay man lool xam na ka fonté ak lool man ma nga xam après buñ beuree ba paré inshallah dina la ko wax qualify da dooré mbeur nga dooré mbeur wala kala man mbeur mu den dooré mbeur mu waaw wa door na ay mbeur wa mais mbeur mu lon door ahman du ben gambu gay la tangé lay jogé lebu waaw qualify ciaré la deuk man ñaari lebu ngeen de wa ñaari lebu lan mais lebu pire ram lan moy lebu pire nay ahman lebu pire dal da am qualify lebu fo la wala non lebu la rek mais lebu pire da am wa kan moy pire bi ci yeen am nga sow da am sow sugar yoy ah sow pire wa kan moy pire sow bi ci yeen ñun noy pire man may sow pire kon yaay lebu pire nga ba may lebu pire ah mom ah mom lebu la rek yow ngay dem geej moy dem geej ngay nap moy nap kala qualify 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 non manam mom non duma ko wax lo xamantene ni rafetul quoi ah duma ko wax lo xamantene ni rafetul man dal dina la xamal ne qualify mom da nan la quoi mom da nan la champion la sen beure bu ci xex amé doonu daan munu ci am sunu beure bu amé lan lu ne man na ci am combat bi lu nek man na ci am qualify da nga man na ko door mu daan man qualify na daanu rek man len rek la ñaan na daanu rek man bu ko door mu daan degoma mom na daanu rek ku da xabeere yeen ñaar nu ñaar man ma ko da xabeere foko tek man maka da xabeure fala nga tek maka da xabeure waaw ko ko dol
fay maga bo dole maga bo dole dole xalax dole mak tolu fay maga bo dole ay mbeur yu mak lay contagal de ay mbeur yu mak moy kanax kan gessul ay mbeur yu mak lay contagal charo yi le deug waaw gessul sa ginnaw nga xol ni gessul gessul sa ginnaw xolal ni xolal ki xolal ki da xol ki xol ki xol ki dafa le xolal 10 waaw waaw rapidité mu ga kana man ay nangam sa waaw yow ñu dal lay ñaan yalla na yalla may ndam ñu andi ge tengeej fi ñu fetu ga di wax wa tengeej ñepp ma genné wa tengeej yépp nañu genné jappalé sen doom gamu geuy waaw am mbëri am combat tengeej yépp di ñaanal tamit yalla na yalla may ndam ñi amul combat sama gaay ñom ñepp yalla may ñu combat ñu am ndam amin indépendance lañuy bëre 4 avril 4 avril moy dakk fecc bis bu waay mom dal na jël lepp na jël feccami ñu bayino bëre bi ñun dal di ñen ñew dal tous suñu tous tous am lebu mo saf wallahi trop so bako ndepp billahi taka jeena def osof ma mu je adu bi sible ñu dan dan bi inshallah rabbi amin bu soobe yalla amin waaw promoteur bi tegg la bi jey production non jey bu ma la da sante damay sante abdullah khan jaay ba pare abdullah khan jaay lay sante ba pare waaw abdullah khan jaay ma ngay sante bu baax diga geureum bu baax aha diga geureum bu baaxa baaxa baax abdullah khan jaay waaw combat bi sonna ci torop danaka lepp mom moko taxawal mom moko dox taxawal ga di sante jey tamit bu baax jey ma ngay sante bu baaxa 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 baax di sante tamit sama staff ma len di sante bu baax ñi nga xamantene ni ñep xamna dañ may jappalé xam nga staff dafa yaatu kenn man na dekk feulé dila jappalé sax ta do ko xam ñom ñep ñi may jappalé ñep ma ngi leen di sante di leen gërëm di sante wa tengeej bu baax wa jokul di sante borom dooru yi tamit bu baax ñu ñew japp ci combat bi supporter yi lo leen di yebé say supporter supporter ru qualify pour le 4 avril waaw di o tamit autorité yi nekk tengeej ñu ñew jappalé ñu ñom bayanu kenn ci Aline Mar lay commencé sunu mam waaw Aline Mar ma ngay sante bu baax di ko gërëm di ko wax mu ñew japp ci combat bu baax ah Souleymane Ndoy ma ngay sante bu baax mom doy mu ñew japp ci kay al maître ba damalen wax tiaray ak tengej ben la tiaray ak tengej ben la bu jehe rek jena mais nun inshallah rabbi dañ koy jexal di wax du def ko ci yar ak tegin ciow baña am dara baña am no violence waaw no violence lumul laj def ko di wax gaay xam nga ñepp ñu jappa di wax ñepp ñu ñaanal ñu la 4 avril yalla may ñu ndam di sante ñepp di jale tamit open press li tax bi passé ni mu yaaxu dañ am decc fele sunu may mëna mam jokul ndiayen fele ah dafa gañu quoi waaw sunu ben mam imam bay samba mo gañu ñu kay jale wa tengej jep ah mam bay donda tamit dafa gañu ñu kay jale wa tengej jep len wax yalla na yalla xare aljana ah mam boss yalla na yalla xare aljana ah mbolom julit dila